asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm démb fa li nga xam ne moom mooy ca conseil constitutionnel jaabante bëri woon na fa ndaxte ñii nga xam ne ñoom ñooy ay candidat yoo xam ne dañoo gàntal lépp lu jublu ci seen wàllu candidature ña nga fa woon ngir déposer ay recours wante it ñu ngi ñuy xamal ci biir culikaay bii di Sud Quotidien ne am na ay candidat yoo xam ne ñoom de seen parrainage amul luñ ci natable jàll nañu de wante dem nañu daal di déposer ay recours noonu la ko kii di Thierno Alassane Sall daal di defee moom ñëpp xam nañu nag ne kii di Karim Meïssa Wade moom moo ko tere nelaw nee na daal dafa am ñaari nationalité faw mu daal di indi ay leeral jëmale ko ci wàll gi ni mel ñu ne déet ni waaye culikaay bii di Sud Quotidien ñu xamal ne Amadou Ba moom it daal di nay déposé benn recours te nag culikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñu xamal ne avocat bii di maître Amadou Sall moom moo ko daal di déposé moom sax ba mu génnee waxul nag ñaan la joxoñ ci wàllu recours boobu wante suñu naataango yoo culikaay bii di Sud Quotidien ñoom la leen wóor ba wóor moom mooy ne kii nga xam ne de moom mooy Amadou Ba moom ay candidature Bassirou Diomaye Faye Aly Ngouille Ndiaye ak tamit Mahammed Boun Abdallah Dionne loolu lay ŋàññ loolu nag moom moo tax mu daal di déposé ab recours lu weesu ñooñu ñëpp tamit culikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne kii di maître Clédor Ciré Ly moom it démb daal dinay déposé ab recours foofu nga xam ne kon moom mooy ca conseil constitutionnel kon nag nañu jàpp ak culikaay bii di Le Quotidien ne xeex bu tar xeex bu métti moom moo am nag ca conseil constitutionnel ndaxte candidat yi nga xam ne dañu leen a gantal ñoom bëgg nañu ci ñu mu gën a gaawee ñu daal di fexe ba delloo si waat leen nag ci biir course bi ñi nga xam ne ñoom seen candidature validé nañu ko ñoom it daal di nañuy déposé ay recours ku ci mel ni Thierno Alassane Sall moom kon la mu doon laam-laamee fan yëpp daal dina koy dëggal moom bëgg nañu daal di liñatu candidature ki nga xam ne de moom mooy Karim Meïssa Wade culikaay bii di Le Quotidien duñ ci yokk duñu xamal ne ku ci mel ni Amadou Ba moom dafa bëgg a bloqué Bassirou Diomaye Faye ak tamit ki nga xam ne de moom mooy Cheikh Tidiane Dièye ndaxte daal di lay déposé ab recours ngir ñu daal di liñatu lépp lu jublu ci seen wàllu candidature culikaay bi di Le Mandat ne ñi nga xam ne nag ñoom dañoo gàntal lépp lu jublu nag ci seen wàllu parrainage ñoom sax fi mu nekk nii daal dinañuy booloo ci ab collectif bind nañu nag njiitu réewum Sénégal di Macky Sall di ko ñaan mu dakkal lépp lu jublu ci wàllu processus électoral bi l'évidence ne kon Sonko Bougane ak Mimi ñoom bind nañu Macky Sall ngir ci nu mu gën a gaawee daal lépp lu jublu ci wàllu processus électoral bi ñu liñatuwaat ko xoolaat ko bu baax a baax ndaxte ñoom nee nañu daal dañoo bëgg a bokk ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal critique yéenikaay nañu ñoom benn bataaxal boo xam ne dañ cee dëxëñ lépp loo xam ne nag gis nañu daal ne dafa niru ak ay rëq-rëq ci nañuy doon saytoo lépp lu jublu ci wàllu parrainage yi loolu lañu daal di yónnee ki nga xam ne moom mooy Macky Sall tribune yéenikaay ne ñi nga xam ne kon ñu ngi toll ci ñeent fukk ak ñeent te ñu daal di xaatim li nga xam ne kon moom mooy lettre googu ñu yónnee njiitu réewum Sénégal di Macky Sall ñoom fu mu nekk ni nag fas yéene nañu booloo doon benn di xàccandoo di dóorandoo jëmale ko ci seen wàllu combat boobu daal dina ñuy ñaan njiitu réew mi ci nu mu gën a gaawee mu àddu jëmale ko nag ci seen wàllu lettre boobu culikaay bi di l'info ne xoolal ma ñi ñooñu nga xam ne ñoom ñoo demoon ca kanamu délégation bu Union européenne doon fa vilipande nag ki nga xam ne moom mooy Macky Sall tey jii de ñoom ñoo ko daal di bind ab bataaxal ngir di ko ñaan mu jàppale leen ci wàllu parrainage yi ndaxte nee nañu yooyu yaay dañ cee nemmeeku ay manquement Aminata Touré Bougane Gueye Dany ak seen i ñooñ ñoom fu mu nekk nii la ñu gis moom mooy ne njiitu réewum Sénégal di Macky Sall comme moom moo jiite conseil supérieur de la magistrature jiite tamit ay institutions yu bëri ñoom kay moom la ñu mën a bind ngir mu daal di indi ay saafara nag ci lépp loo xam ne dafa jublu ci rëq-rëq yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci processus électoral bi ci biir culikaay bii di yox bi ñu ngi ñee xamal ne kii di maître Clédor Ciré Ly moom it démb daal dinay déposé ab recours ci kanamu conseil constitutionnel bii pa moom maître Clédor daal dinay xamle ne dossier bu complet la ñu fa daal di yóbbu démb centre international Abdou Diouf bu Diamniadio daal dinañu fay dalal édition bu njëkk ci wàllu journée nationale de l'équité sociale et territoriale culikaay bii di Sud Quotidien du ñu xamal ne ci ndaje boobu nga xam ne dafa méngoo woon ak fukki at yi nga xam ne daal dinañu fi taxawal plan Sénégal émergent nekkoon na ab ndaje bu am solo ndaxte ci ndaje boobu culikaay bii di Le Soleil mi ngi ñuy xamal ne njiitu réew mi daal dinay ñëwaat ci liggéey yi nga xam ne jot nañ ko fee amal ngir rek fexe ba lépp loo xam ne dafa jublu ci li askan bi di soxla ñu war kaa mën a am fépp ci biir réew mi du am benn xaaj ak seen ak tamit du am kii ëppale sa morom ak kële gën a néewlee loolu moom moo tax ba njiitu réew mi ñëwaat na ci yenn ci ay programme yoo xam ne dañ ko fee tekk ngir rek jàppale askanu réewum Sénégal yooyu ñu wax cee mën a lim bourse de sécurité familiale couverture maladie universelle ak tamit yenn ci ay programme yoo xam ne dañu ko jagleel ndaw yi ak tamit jigéen yi ak programme national d'électrification rurale culikaay bi di L'As duñ ci yokk duñu xamal ne ci bés boobu tamit njiitu réewum Sénégal di Macky Sall daal di nay rafetlu liggéey bu am solo boo xam ne joriñ gu ñu dénk wàllu développement communautaire de l'équité sociale et territoriale moo ngi koy amal ba ñu ko tabbee ca boppu ministère boobu jeexale ko wàllu tàggat yaram stade yéenekaay di ñëwaat ci ñaareelu jongante bi nga xam ne moom mooy xaar suñu gaynde yi ci àjjuma gi ñu dëgmal ñu ngi war a daje ak waa Cameroun culikaay bii di stade di xamle ne ñaari gaynde ñoom ñoo fas yéene nag daje bés boobu te xeexum gaynde ñëpp xam nañu ne dafay mës di metti lii moo nekkoon mbokk jullikat yi li gën a fës ci biir culikaay yi ñu leen di ñaanal njeexte lu bës ak jom